asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi nuyu ñëpp di ñaan yàlla dool jàmm si réew mi maa ngi nuyu El Hadj Bougane di ko ñaanal jàmm ak wér ñu ngi nuyu Cheikh Mbacke Ndiaye si biir ak Soxna Massi la nuyu Soxna Gagne si Gueye maa ngi nuyu monsieur Traoré directeur du centre horticole bu Cambérène bi nuyu Afimaka si Espagne maa ngi nuyu Asfal bu Alamine si yëmbal di transporteur di nuyu Cheikh Thiaw Soxna Amante Gueye maa ngi nuyu Mamadou Ndiaye di sapeur à la recherche Samon 5 di nuyu le colonel Moussa Fall di Eaux et Forêts ak le commissaire Demba Sarr tey dañu ñëw si la colopathie fonctionnelle mu ne nag loo xamante ne lu yéeme la maanaam feebaru biir yi moo si ëpp boo xoolee téeméer bu nekk moom 25% la si occupé maanaam bu dee téeméeri feebaru biir 25 yi colopathie fonctionnelle moo ko ëmb. dañ koy tuddee la colite spasmodique di ko tuddee aussi le syndrome de l'intestin irritable di ko tuddee trouble fonctionnel intestinaux ou intestinal donc loolu mooy colopathie fonctionnelle mu nekk nag lu doy waar loo xamante ni diñ koy gën a xamee mooy biir buy metti ballonnement ak trouble transit biir bu nay metti di ngay am ballonnement day def gaz di jooy dinay am aussi trouble du transit soit ay jaare yu attene ak ay constipation soit biir bi daw wala nga am seere kon loolu nekk na lu ñu koy njëkk a xàmmeel ñaareel bi mooy maanaam boo defee coloscopie butit yi ak mbaax ki fu mën du am lésion du am benn dagg-dagg du am gaañ ko am dara kon moom du ànd ak ulcère du ànd ak dara loolu jar na xam ak l'importance des facteurs psychologiques bari na ko lu stress ak anxiété naqaru xool ak stress ak jaaxle di ko yëngal kon loolu boo ko di sa ay mandargaam dafa am nag dafay ànd ak une trouble de la motricité maanaam butit bi nag mu motricité mooy mobiloon di élastique dafay soppeeku mu nekk une hypermotricité bu boobaa dafay jur li ñuy wax seere wala une hypomotricité mu jur jaare su dee dafa motrice dafay indi seere muy constipation bu dee hypomotricité la àndal dafay indi jaare moo tax muy alterner biir bi daw ak seere kon loolu baax na xam dinañ wax ni aussi butit bi ñoo intestin grêle muy butit bu sew bi dafay perte aussi motricité dafay ni mu daan mën a defe liggéeyam dafay wàññeeku muy intestin grêle bi ñaari bi dina indi aussi une hypersensibilité maanaam sa biir dafay sensible loo lekk rek da nga koy sentir maanaam boo lekkee tuuti dara rek day métti sa biir da ngay am hypersensibilité loolu dafa ànd ak lii ñuy wax colopathie fonctionnelle kon loolu la ñuy xamee colopathie ak yeneen feebar bi day ànd ak lakk-lakk aussi mu inflammation kon lépp loo lekk rek daanaka day boo suuree sonn soo xiifee sonn donc loolu dafa nekk lu doy waar te méttitu biir yi moom maanaam téeméeri feebar yu colopathie yooyu jël juróom-ñeent fukki dafay ànd ak méttitu biir te it méttit bi daa am ñaari muy jàpp day jàpp les fosses iliaques droite et gauche muy fii nay métti fii nay métti aussi suufu faar yi loolu jar na bàyyi xel kon ñaari douleur yooyu lay def fosse iliaque droite et gauche ak les hypochondres droite et gauche mooy suufu faar yi foofu lay ëpp lu muy métti danay ànd ak aussi ay méttitu méttitu digginaaw ak méttitu suux yi muy cuisse ñu bàyyi si xel bu baax a baax danay ànd ak ballonnement danay ànd ak gaz loolu mooy colopathie fonctionnelle tegtal yi nag bari na mais li ñu lay digal li njëkk mooy suwee sa lekk wàññi café wàññi produits laitiers yi muy meew yi wàññi pâtes loolu mooy jiitu d'abord wàññi yu acide yi muy agrumes yeeg yooyu loolu soo ko wàññee ba pare nag nga wut reenu rëb-rëb am ñuy wax rëbaarab aussi soo amee reenu rëb-rëb boobu da ngay wut juróomi reen nag nga togg ko ba mu ñor si litre ndox boo amee xaañ ci git baax na nga jël juróomi takk baaxal si litre ndox di ko naan par genn wàll kaas boo ndékkee boo añ ba si kàttanu yàlla dina oyofal yaram bi oyofal biir bi te loo lekk mu rees question yi ñaar la ku njëkki daal nee na moom
insomnie ñàkk a nelaw mooy problème bari na ay tegtal mais nag insomnie aussi léeg-léeg mu am ay causes yoo xamante stress da koy def boo amee problème àddina jaaxle loo mën a jël aussi foog problème yi rek la woo pour nelaw am mais ñu tegtal leen loo mën a daal na xel mën na daal xel au moins muy xobu karasol xobu citronnelle baax na soo ko dee infusion di ko naan da lay dimbali xobu nebedaay baax na xobu laurier baax na muscade aussi baax na bu dee muscade da nga koy gratter jël ko dëbb ndaw def si kaas def ndox bu tàng bàyyi mu sedd nga naan. question bi ñuy jeexale kii daal neen dafa gént weñ moom foo ko génte muy fer waxuñu weñ yi naaw nag mais weñ gi ñuy liggéeyee comme weñ moom foo ko génte rek xam ne c'est une épreuve am na jafe-jafe yoo war a jànkonteel am na natt bu la yàlla war a jànkonteel wala teg moom fer moom gént si gént di si weñ daal moom ay jafe-jafe lay jur. ñun tàggu fii leen jox rendez-vous si beneen jotaay jërëjëf.